asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag message boo xam ni ñiy monétiser ñëpp presque jot nañ ko moom lay ñëw def ci explication muy lan muy déclaration fiscale bi nga xamante ni maanaam waa AdSense ñu ngi ciy joxe information mu nekk message bi ñu cliquer ko mu ubbeeku message bi ñu bëri jot nañ ko si yéen ñi nga xam dañuy monétiser. muy Google paiement ne la votre déclaration fiscale concernant les impôts retenus à la source aux États-Unis est disponible maanaam sa déclaration fiscale yi nga defoon comme ni nga ko xamee AdSense da ngay def déclaration fiscale mun la année 2023 bi passé kat voilà document déclaration fiscale bi disponible la waane nag amul dara loo war a def nekkul ni lii daa am dara loo war a remplir wala foo war a dem déedéet document bi lan la disponible na rek te document bi tamit mi ngi ci AdSense bi heure boo ko soxlaa mën nga ko télécharger voilà loolu kese la. am na si ñoo xam nag ñi defoon option peut-être poste xëy na dañu ko envoyé lettre mais nag du lu am importance trop information notification rek la bu lay wax ni fiscalité 2023 bi disponible na jeex na voilà. léegi nag fiscalité boobu xam mooy nekk message baa ngi nii voilà mun nañ dañuy dem léegi suñu AdSense bu ñu demee suñu AdSense léegi ñu xool lan la fiscalité bi wax ñu cliquer fii dem suñu ak compte AdSense directement ko votel baax na waaye ko jër carte rek na nga voté ji. léegi bi AdSense ubbeekoo léegi mën nañ ñëw accueil bu ñëwee accueil ñu dem paiement bu ñu demee paiement def information de paiement bu ñu defee information de paiement page information de paiement ubbeeku ñu xaar voilà léegi mi ngi nii defal nañu vous pouvez télécharger un nouveau document fiscal comprendre nga su dee da nga bëgg remplir information fiscalité yu bees mën ko dugal su fekkee intéressé wu la cliquer fii jeex na voilà. parce que da lay informer juste rek ni documentation fiscalité bi voilà bu 2023 disponible na loolu kese la voilà. comme ni nga ko xamee vidéo AdSense yi ñu doon def dinañ ko continuer dina am bu ñu dugal léegi ci kanam ñoo ngi yemoon yaakaar naa fii muy YouTube Sénégal AdSense Sénégal ak YouTube Sénégal léegi ñu waroon ñëw ci maanaam afficher les transactions lan la lay indil. bu ñu jugee ci loolu ñëw gérer les modes de paiement lan la lay indil bu ñu jugee ci loolu gérer les paramètres lan la lay indil ñoo xam dañ koy toppante mu nekk par ordre voilà incha allah rabbi kon loolu rek la nga xamoon ko léegi bu fekkee ne document fiscalité da nga ko bëgg a télécharger tam mun nga dem ci sa compte AdSense télécharger ko voilà loolu après dinañ ci ñëw ci playlist AdSense bi mais notification rek la boo xam ni du lu garaaw war la document fiscal disponible la loolu dong la waaw dañ def ñu vidéo nag dafa bëri ñu ma ci envoyé ay capture defe ne dafa am lu ñu war a remplir mais amul dara loo war a remplir ngeen xamee ko noonu voilà kon ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw nga xam ni dinañ ñëw ci partie bi muy afficher les transactions incha allah jërëjëf.